asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokku taalibe yi ñu ànd ak yéen ci wàccaayu gàmmu gi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di amal fii ci njaareem ngir feddali kóllëreem ak cofeel gi mu am ci Serigne Mountakha Mbacké mii fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bu ñu nee njaareem xel yépp dem ci néegub yàlla bii Serigne Touba rëdd ci tànki boppam yi doon fi wéetale boroomam kon ñu teewlu kenn ci magi taalibe yi ci wàccaayu gàmmu gi. wàccaayu gàmmu gi de moom ñun moom dañ ci am ndigal gàmm muy sunu kilifa moo ñu digal nañu dee leen taxaw guddi gi dee leen taxaw ñetti fani gàmm. tey la ñuy tàmbali muy bu ñu nee suba la. ñu màggal bis bi guddeeg bëccëg bëgg naa suba it ñu togg ay añ jox ko gan ñi xamante ni fanaan nañ fi ñu yeewee ko muy ñu fegal ba déwénati noonu daal la ñuy waajale ñun suñu gàmm. sëriñ Mouhamadul Basir bi mu fi nekkee ak sëñ Fallou suñ masaan màggal ba noppi rek sëñ Fallou da koy yebal njaaree mu ñëw toog fi ba gàmmu mu gàmmu ànd kook sëñ Mbacké Madina ci jamono yooya ak sëñ Cheikh Mbacké ñoo ko daan ànd sëñ Cheikh Mbacké ak sëñ Mbacké Madina ak sëñ Basiru ñoo ko daan ànd di ko def fi sëñ Basiru jógee sëñ Mbacké Madina ak sëñ Mbacké Soxna Lo ak sëñ Moussa Basiru ànd di ko def fi sëñ Mbacké Madina jógee sëñ Mbacké Soxna Lo ànd ak sëñ Moussa Basiru di ko def ay at ba at yu mujj yi rek ci la doog a tàmbalee gàmmoo Taïf am ci ndigalul ay kilifaam di gàmmoo Taïf sëñ Moussa moom di gàmmoo njaareem loolu mooy gàmmu màggal Tuubaa gàmmu njaareem bu ñu màggalee ba noppi rek de sëñ Basiru day am ndigalul ñëw njaareem waajal gàmmu gi ci tudd sëñ Fallou. sëñ Mountakha moom mooy daanaka mooy roytoo fi yoonu murit yëpp képp koo xamante ni bëgg nga am ngërëmal Serigne Touba rek doxinu sëñ Mountakha dana la neex da nga ko jéem a roy kon bu ko sëriñ boobu defee ñu ngi koy sëñ Modou Kara ñu ngi koy ciy sant di ko ci ñaanal moo dajee ceeg ngërëmal Serigne Touba.